ma jëkkañ waaja daay gan gi bayen muy fal ko boromam li daay wala sama dégg yaama daman ar gaay jàngol xam boromam ma jooy ko ndax mu dolli may wure kay boromam ma ne tey dalal te xamaayu daal ngeen xam boromam xam nañ ma xam dafa baax yaa tamay xam boromam ca wàll yaa ca xaw ya sa fa diwaan ca xaw ya ak ña daay sal boromam ña xam yàlla ña xam ya baawam ba tey jaaragul fam jaar boromam wax ji moo ko wax ba fan la ko ku di ngat wax je jalalaame yàlla ko fekk mu tàng jël xaybu ya naan boromam jëggi seytaan ñaaki gaayam mu taxaw faral ay boromam jëggi jalam mbootum bon ci baati mu ne boromam jëggi galabam am ba firal xale boromam baagi fi yàlla ñu sopp ko soppi leen boromam mu saxal fee jihaad ak jaaya di boole tàggal yeete boromam Palgamam fa diw lide ak boromam la fa ipaya asibati ni di soom moom tamoy jaas boromam tamoy taatu yenen fa ko wasi botum lépp lu soob boromam mu laq ngir zaahir ak baati maqam mbole boromam Sëriñ Tuuba doo seet doo xam boromam waayu xam ne dégloo tareer moo xam boromam te yow xari laaj balay Dakar te ku tooñ mu jéggal ngir boromam di may ku bañ di woo ku ba fañ di sa foof kurul ko yun ay boromam di fajaajo xam lay seex digéen ay toskare jox borom di fekk ñëpp xeeb ay cosaanam mu fal ko ñëpp faale ko mook boromam di fekk ko mel ni man jàng léegi mu seexal ko xam mook boromam di fekk mu rek mu daw bu tilim ferul baa mu foot ba mu set tafal am boromam melay kawya meliram dëppoo déglu boromam ku mooy ngi du bew bég rëy du bëgg du bañ du faale boromam du jàq du rët du jaaxle du fàtte yéen jamata tawat lu xew ci ku dul boromam du daa waay ngir du sukkandiku ci ma ku dul boromam du biir rëy da koy far dolli ak yàq du daw imar mu far ak boromam du wax ba tax jaam yàlla am du ci
mu war faratay abonné leen ci seen chaîne YouTube Leerug Touba bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. Leerug Touba ay ca murid Leerug Touba